dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. dal leen ak jàmm yéenekaay yu bari dañoo xëy tey yeggeeñu njàngat li FMI di Fonds monétaire international def ci tension politique yeeg njeextal yi ñuy am ci koom-koom réew mi di Sénégal tension politique yooya réew mi nee na bi ci raw mooy manifestation yi amoon weeru juin yéenekaay bi mi ngi fàttali ni ba ñu génnee ci atum 2021 réew mi amoon nag dal waaye mi ngi ko noppee am keroog ba nu ne ciix Ousmane Sonko ci mbiram Mame Mbaye Niang jagat-jagadee jëmay tribunal ak la ca xew lépp ñu ne deeta waaye mbiram Adji Sarr Sweet Beauté dellu si ba waral ñu daal di nëbb jant bi njiital Pastef keroog la koom-koomu Sénégal lompañ loola la FMI gis réew mi fësal ko ci xëtam gu njëkk Les Échos itam ci xëtam gu njëkk lañu fay gis mooy manifestation politique yi dañoo lompañal koom-koomu Sénégal te njàngatum Fonds monétaire international la yéenekaay bi ne FMI xamal na Sénégal ne koom-koom bi rawatina ak wàllum njënd ak jaay ak service yi situation politique bi daf caa indi ay gàllankoor yu am solo soosa ak njeextal yi manifestation am ci koom-koom réew mi itam moom la quotidien yi teewoo gën a def taxaw seetlu nag ci manifestation juin yi tuddee ko casse de la croissance ndax yéenekaay bi nee na FMI wàññi na la mu doon séentul Sénégal ci taux de croissance jële ko ci juróomi ponk yi tekas lëf yóbbu ko ba ci ñeent lu teg tuut Vox Populi jàpp ca loola ne tension politique bi kay fi mu ne kurpeñ la dóor croissance bi di koom-koomu réew meek ni muy màggee FMI di ko natt ci biir yéenekaay natt itam njeextal ak ngaañte yi yooyu la manifestation jur ci kaw koom-koom bu Sénégal lay foo tuddee ko le coût de la tension socio-politique maanaam njëgal tension politique yi mooy koom-koom bu wàññeeku Le Témoin ne ko wàññeeku googa ñu ngi ko natt ci benn poñ bu FMI teggi ci croissance su Sénégal di ni koom-koom bi waroon a màggee te nu nattoon ko ci juróom lu teg fi mu ne mu mujjee yegg ba ci ñeent lu teg tuuti ci juróom benn weer yi njëkk ci 2023 waaye nag lépp bonul ndax Le Peuple quotidien nee na FMI mi ngi séentu lu neex a neex ngir Sénégal jëm ci wàllu budget ak croissance las mel ni ku koy dëggal ni ko waaw FMI kay ba mu waxee lu naqadi itam teg na ca leneen lu neex ndax nee na Sénégal def na ay jéego yu am solo ci wàllu PIB waaye itam xeex Covid-19 ak njeextalu guerre Ukraine Russie Benno Bokk Yaakaar moom la fa xew moo raw guerre bu nu sukkandikoo ci critique yéenekaay bi nee na Macky Sall fi mu ne ay njuuma la jàkkaar lool ci biir coalition booba ci njeextalu nguuram gi nga xam ne gaa yi ku ne nga koy tëkkoo nu ne critique ne bu nu maywul sax APR ak Benno Bokk Yaakaar ci tasaaroo dëgg la ñu jëm gannaaw bu ñu tànnee seen candidat jëm ci élection présidentielle tànneef googa Vox Populi ne ko Macky Sall def na ko ba nuppi àjjuma samedi dimanche bi danañu ci létt mbaa mu firiñu ci bu dara soppeekuwul yéenekaay bi nee na ab ndaje dana am ca palais mu sekk koog ña ñu tànnut lataa mu yëgle xibaar bi samedi ndax li muy bañ mooy ñëw rek ne ko tëll seen kaw mu mel ni bomb bu kalaate buñ sukkandikoo ci Vox Populi Les Échos ne ko leaderu Benno Bokk Yaakaar itam Macky Sall bëggut yëfi ne tëll ci seen kaw waral ëllëg ci ngoon bu ñeenti waxtu jotee dana dajeek ñoom ca palais njëkkale naa yeggee dogal bi mu jël lataa mu koy jox askan wi waaye Les Échos nee na képp ku wone ni ànduloo ci boobale dogal bu président Macky Sall jël dàq lanu lay def maanaam muut mbaa mot moom la Macky Sall bëgg gannaaw bu waxee ki mu tànn ngir mu doon seen mbër ci élection yi ñu dëgmal La Tribune nañu itam fippu la Macky Sall di bañ ci biir coalition am bi rawatina ak nag ñi nga xam ne danoo def ay njombe la mu bëgg daal mooy ñu ne tekk Walf Quotidien ne ko loolu mënta ne ndax fippu gi moom tàmbali naa sax xeeñ bés bi di ko dëggal ne bennoo kay fi mu ne tasaaroo la def Macky Sall la ngi janoo gaa yi di leen seet ñuy rocceeku benn par benn nanu ko doon defee atum 2000 ak Abdou Diouf ak 2012 ak Abdoulaye Wade bés bi di laaj ndax Youssou Ndour mi génn ci bennoo itam dafay waajal candidature am moom moo yitteel sax yor bi moom Youssou Ndour yéenekaay bi gis ko ci waxtuy calcul gannaaw ba mu génnee ci Benno Bokk Yaakaar Le Regard ne daa mel ni am na lu muy waajde ndax Youssou Ndour dekkal na fekkee ma ci boole jëm ci élection présidentielle bu 2024 élection booba rawatina ak wutum parrainage gi ak coppite yi ci am yépp Sud Quotidien nee na du yomb ci candidat yi test bu mag a mag lay doon ci ñoom Ndiaga Sylla expert électoral ne problème bi dëgg kay ci wàllum parrainage ci Sénégal mooy doublon yi kenn xamul naka la ñu koy lijjantee beneen jafe-jafe bu ci am te lijjanteeguñu ko itam mooy tirage bi ñeel candidat yi naka la ñuy jàllee maanaam kuy njëkk ak ku ca topp loola Sud Quotidien nee na lu mën a indi jafe-jafe la itam ci mbir yi mbiram Khalifa Sall Vox Populi xëy wax ci nañu LD Debout daal nañ koy tabb mu doon seen candidat ci élection bi ñu dëgmal di ñu wax li waral ñii fippu ci LD tànn njiital taxawu Sénégal ñu des ci Vox Populi mi ñu yëgal ne préfet bu Ndakaaru aaye na manifestation bi F24 ak Y'en a marre na moon a amal ci àjjuma ji ngir sàkk ñu bàyyi détenu politique yi waaye dafa mel ni la woon wóoni na ndax yéenekaay bi nee na F24 ma ngay dànkaafu te naan préfet bul yàkkamti ndax di nga ñu dégg sa dogal bii nga jël dana ñu ci am taxawaay wuñ mësta am xeexub ñu bàyyi détenu politique yi moom
plateforme bi daf ko fas yéene amal ba mu mat. L'évidence nañu booba jamono ñoo ngi yaakaar ñu bàyyi yeneen détenu gannaaw ndaje mi mouvement hip hop bi sekkoon ak ministre de la justice Ismaïla Madior Fall. Macky Sall moom ba mu demee ca sommet ba ñu jagleel wàllum système alimentaire ci Afrique wax na fa ni Afrique xiif ak mar waru ko. loola itam la waxaat ci biir le regard jàpp ne sax Afrique dafa xiif loola moom du sax njàqare waaye dafa di lu yenn wut maanaa li yenn wul maanaa kay enquête nee na mooy la xew ca Guinée kenn xamul fooy teg sa tànk ñaari at gannaaw ban daanelee nguur ga. Mamadou Doumbouya daal ba mu fa ñëweek léegi constitution amu fa ak yelleef doomu aadama daf ko salfaañee boole ci bakkan yay rot ci ay manifestation yu ñu amal si ñaareelu anniversaire coup d'état bi waral ñépp di ko ŋàññ moom Mamadou Doumbouya. yéenekaay bi nee na Guinée daal tey boo fa demee njàqare ak naqar mooy yëg-yëg bi ñépp am daanaka. Doumbouya daal mooy buur di bummi ci Guinée buñ sukkandikoo ci enquête. Libération booba jamono di ñu wax ni fisc def ba teg loxo Philip Morris International toppee ko tey 3 milliards ak yu teg yu morono fay te fay ko. Libération wàññeeku yóbbu ñu Wakaam immeuble R+4 bu ñu tabax ci 20 mètres carrés ak juróom te amuñu ci autorisation moo daal di tàmbalee tàqalikoo maanaam bâtiment bay xar ca digg ba dafa jékki-jékki rek tàmbalee weng waral maire ba ne nanu ko màbbal ci num gën a gaawee. Libération yeggee ñu meneen mbir mu doy waar di ab étudiant bu faatu ci anam yu yéeme ca Nord Foire ñett ñañu ca teg loxo def leen ci garde à vue nee nañu étudiant booba dafa amoon jafe-jafey xel te njort nañu itam daa xaru kii moom kenn xamul ndax daa xarum déet néewam daal fekk nañu ko ci corniche ouest bu Ndakaaru ci biir garab ya buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi di Libération. yéenekaay bi di Rewmi Quotidien pàccam gi mu jagleel wàllu people tey daataa moo delloo ca njukkal Jean-Paul Dalméda acteur bi génn àdduna fan yi nu weesu njukkal lu am fu mu tàmbalee waaye gu amut fu mu yem ndax li mu def yépp ci aar bi li ci yéenekaay yi fii lañu ci yem tey ba ëllëg ak jàmm incha allah. AGT News.